أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi nuyu mbokk yépp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen masawu coono di leen jaajëfal di jëte ci nuyu boobu nag ki nga xam ne moo di sunu kilifa di sunu waajur di sunu sëriñ di Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalifa général des mourides ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp di yëkkati ay kàddu yu gàtt ci waxtu yu ñu toll nga xam ne waxtu bu xaw a doy waar la ci ñëpp ndax jàngoro dafay dugg muy jàngoro joo xam ne dafa tënk lépp man naa ne sax raw na jàngoro ndax jàngoro bu demee ba attaqué sa diine attaqué sa koom-koom attaqué sa aada sa culture attaqué sa nekkin su ko attaqué soo yaram day mel loolu lépp na jàngoro su ma ne jàngoro ju attaqué sa diine moo di ne jàngoro gi dafa am jeexital ci ni nga xamante ne bii noonu la ñu dundee diine ji ba sa am ñu jóg tëj ay jàkk wala boog mbooloo yu bari yi daa dajaloo ci jàkk yi wàññeeku attaqué suñu nekkuwaay ndax kenn ku ne xam na ne ñun suñu cosaan suñu culture moo di saafonte joxante loxo dund en société dund en groupe mboolooy daje ñu bokk lekk bokk naan ñëpp bokk ndey bokk bay léegi ñu ne ba ne kenn ku nekk lu gàtt-gàtt ne daan moroomam lu jege mètre kenn ku nekk na takk masque bu kenn joxati loxo kon jàngoro ji foog naa li mu attaqué bari na attaqué suñu koom-koom ndax kenn liggéeyatut ku daal liggéey ñeent fi mu doon benn wala ñaar ngay liggéey kenn xëyatut dem beeg dikk bi taxaw na mën a jóg ci dëkk bi dem ki dëkk bi sogo nag attaqué nag yaram yi ak santé nit ñi ba sax am ñoo xam ne ñu ngi cee loru kon mel na ne jàngoro gi doy waar la joo xamante ne bii foog naa ci mbas ya fi amoon yàgg na ñu bare xamuñu ko day mel ni mii noonee la mel ba tax ñun ñëpp ñu war a moytu ndax fajkat yi dañuy faral di wax ne jàngoro ji li ci ëpp solo du paj mi waaye moytu gi ba mañ laa dal moo ci ëpp solo kon ñun ñëpp ñu war a moytu ñun ñëpp ñu war a fagaru wante itam ñun ñëpp ñu war a ànd xeexandoo ko nag jàmmarloo ak moom du ñu am benn yitte bu dul génne ko ci sunu biir ba du mën a law loolu nag ñun ñi nga xamante ne bii taalibe Serigne Touba lañ dañ ci am tawfeex ndax kii di xam ne moo di sunu Serigne di Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu wan yoon wi ci moo ci njëkk ñaan di réew mépp ñu jàng alxuraan digle bisum ñaan booba jàngoro gi duggagut Sénégal jóge ca mu yëkkati comme mu takku teg ko ci loxol nguur gi ne ko lii maa ko jàpp ci xeex bi ngay xeex boobu benn Sénégal yëkkatiwut benn dërëm def ko ci xeex bi kon moom wan nañu aw yoon ci zahir wan ñu aw yoon ci baatin ñu ne bërët jàngoro ji mel ne ci Touba la ëppee booba li fi am ci Touba li am ci Sénégal Touba ëppoon na 80% yi waaye ñaane sëriñ bi ak dégg ndigalu bokki taalibe yi ak farlu bokk yi tax ba tey jii li fi nekk ci Touba matu sax 0,0 nangam%. kon loolu day mel ne ndam lu rëy la ndam lépp nag day delluwaat ci sëñ bi ndax moo man lépp itam mooma kon nekkul ndam loo xam ne ndam li ngi ndamoo la ndax ñun moomuñu ko Serigne Touba moo ko moom kon nañu gën a farlu gën a dolli sunu yitte ci xeex jàngoro ji waaye surtout gën a dolli suñu yitte ci
topp ndigalul sëriñ bi ndax loolu mooñ ci génne te loolu mooy li nu jariñ sëriñ bi nag lim nu digal weesu wut topp suñu boroom tuub jaamu yàlla te bàyyi xel li nga xamante ni bi docteur yi mi ngi nu koy wax lii bu ñu ko defee rek sunu borom mën noo musal ndax jàngoro yi buñ nee la ak cet moo ci musle yow nga dib jullit lislaam sant la foo toll ngay làpp foo toll ngay set kon foog naa ne am nga ngànnaay jàngoro ji buñ nee la ab yar ak topp ndigal ak directive yi nga xamante ne bii borom xam-xam ñu ngi ko ci joxe moo la ci musal yow nga dib taalibe xamul lu topp ndigal xamul lu ab yar ndax ci loolu ci la nampatal ci nga màgg kon foog naa ne mën nga ci mucc kon loolu mooy secret bi ñu ci musal ba nëga ni nañu wéy di ko topp tey ñaanal yàlla sunu kilifa gi sunu borom bàyyi ko fi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi mu dolli ñoo aar di gën di sant yàlla di gën di toroxlu ci kanamam ba jàmm ji nga xamante ne bii ñi ngi koy am mu wéy te di ko ñaan mu law ba daj mboolem réew mépp daj mboolem Afrique daj mboolem àdduna si ñu ngi leen di sant yéen ñëpp nag ci seenu teewlu di leen gërëm di rafetlu nag taxawaay yi nga xamante ne bii bi fi mbir mi duggee ba tey mboolem bokki taalibe yi taxaw nañ ko te li wax léegi ñoom ñëpp ñu xool ci li nga xam ne noonu la sëriñ bi doxale ñu di leen sant di leen gërëm ci loolu ndax gis nañ dimbal yi bari na kenn ku nekk loo mën ak loo mënut yaa ngi koy def ngir xeex jàngoro ji kenn ku nekk yaa ngi respecté li nga xam ne moom la yoon tëral ngir ñu xeex jàngoro ji kenn ku nekk yaa ngi déglu itam docteur yi li nga xam ne ñu ngi koy wax ngir ñu mën a mucc ci jàngoro ji kon dafa mel ne kenn ku nekk ñun jël na yëf yi def ko yëfam jël na xeex bi def ko ab xeexam ndax kat kenn ku ne rek bu gañee combat bi ci ak wetam rek ñun ñëpp danañ maase gañe ko kon yoon wii ñu aw foog naa ne mooy yoon wi tey dañoo war a sant yàlla ndax tey dem nañu ba ci njëlbéen nga ñu bari dañu doon joxañ di ñu daw tey ji ñëpp nag di ñu njëkkati ci kaw naakat nañu jàngat ci waa Touba ni ñu def ba xeex jàngoro ji ba génn ko ci dëkk ba kon loolu nañ ki sant yàlla te bañ ko puukarewoo bañ ko tiitaroo te sant yàlla sant le sëriñ bi yàlla te xam ne moom daraam du mos a des ginnaaw mukk ci àdduna te bépp natt boo xam ne dal ci kaw wala mu dal ci ak njaboot itam du lenn lu dul rek gën ko yëkkati gën a dolli xew li nga xamante ne bii moom la ko suñu borom may ndax gannaaw jafe-jafe bu nekk ak jàppandal moo cay topp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.